waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu góor a laaj laaj bu am solo biñ ci mujjee yeete yàggul maanaam comme gone yi xam dañuy faral jox ñu naafile alxuraan ci guddi yi weeru koor yi waaw léegi mooy julli moom gog farata la ku matul mukallaf mënta jiite ay mukallaf waaye bu dee julli farata ku matul mukallaf mën na koo jiite ñu matul mukallaf waaye bu dee julli naafila moom ku matul mukallaf mën na koo jiite ñu mat mukallaf ndax naafila ci ñoom ñëpp waaye nag ànd ak lépp nag julli daa am yeneen arkaan laab ga nay ko wax nañ ko saytu xam ne yére yi misal naa laab bu duggee ci warak dana defar boppam na war a defar boppam bu tuuree dana siwu dana jàpp yi teg ci ok yooyu daal mënu caa jàkk moom ñu lijjanti ko ca duñ ne gone la rek mën naa def sax mën naa def rek fu ñu ko fekk jël mu indi xam jàpp wala jàppuut yére yi misal ndax laabul laabu dee ndax naa julli naa fi la dañ koy soxla yére yi laab soxla ci ak laab ci imaam bi ci boppam am maanaam xëy na ñàkk xam la muy wax moom loolu man dum la ci julli gi du ko yàq bu sëggee rukkoo daal xadaru boo xam ne mooy dayo boo xam ne tumaani na am na fa sujjóot day wax tumaani na fa ñàkk xam ay lañ fay wax ci ñaan ak yu mel noonu loolu du yàq dara julli gi insha allah taala waaye daal li leer mooy ak laabam ci wàllu yére laab ci wàllu yaram laab ci jëmmam moom ci boppam mu yor am jàpp yooyu yëpp lu ñuy lijjanti lay doon daal lu ñuy lijjanti lay doon wallahu taala ahlam bi sawaab